salaamaaleykum ñaa suñ benn émission waxtaan si xam-xam sëñ bi ñuy am mbégte tey di la dalalaat sëñ bi maa ngi lay nuyu. ñoo ngi leen di fay di leen siyaar di nuyu ñëpp wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana muhammadin bismillah cheikh bi ñu ngi leen dalal. Sëriñ Aliou Niang la ñuy dalal ba tey sëñ bi tey dañoo bëggoon ñëw rek ku am terrain am nu muy def ba kenn du ko jël. waaw wàllum terrain yi nag coow yooyu dafa bari ba léegi ku am terrain sax ak këyit yu ci mënti doon moo xam titre foncier moo xam bail wala délibération sax sa xel du dal. këyit yu ci mënti am surtout nag ñi amee délibération tooguñ taxawuñ këyit yoo mënti am sa xel du dal. te état defuñ duma ne defuñ ci daal waaye nit ñi nañ ciy defantee dafa bari da nga gis sax. koo xam day yor titre foncier nit ñëw defar ci ay suuf si suuf ay kii faux papier jaay ko. moo tax ku ñu jaayati kër demal impôt et domaine nga xool ko ba mu leen nañ nga doo di ñëw nga dëkk. te jii dinaa la ko may bu baax te di ko ñaan état na dimbali ñi nga xam ni nan nañoo toj seen kër. waaw ndax dañoo toog foo xam ne. dañoo galéré waaw ba sonn nañ leen dimbali buñ kiiwee sax ñu utal leen fu ñu dëkk Sénégal bëri nay suuf. te suuf si yomb na état fu ko neex mën nañ ñu may gars yi ñu defal leen titre foncier te kuñ ci jox délibération foo xam ne nit war na faa mën a dëkk. dañu xool rek ba xam nuñ ko mën a defalee ñu defal ko. xéewal mu mën faa dëkk mu normal. ñu defal ko titre foncier su ko defee kenn bañ koo jël dina am nag yu ma la ci may. te nit ñi ma lay sàkku kenn ku nekk moo xam sa kër foo ko mënti bàyyi donte da nga ko bàyyi ci digg àll ba kenn du ko mës a nangu kenn du ko mës a jël te kenn du ko mës a jël di ko jaay keneen. ndax da ngay jënd sa suuf nekk ko fi nekk Europe ñu jaay ko ci sa ginnaaw. nit ñi dañuy def loolu léegi da ngay gis sax ku commencé fondement def fa niwalam ne c'est pas à vendre nangam ak nangam. waaw ngir rek bàyyi gars yi bañ koo jaay. gars yi fit bu ñu wow am na si ndaw soo xam ni daan nañ ñëw si kër gi toolam lañ séddoo. yàlla nag defal ñu ci baat ki bés bi ñu ko defalee ñaan defuñ ci une semaine nit mu dem fa ma doon dem te daan na romb foofu côté boobu paa bi nga xam ne moo fa gën a yàgg si fi nga xam ne fa la toolu maamam nekkoon. ne ko xam naa tool yi danga may fay fukki junni ma woon la tool yi ci saa si la yëkkati jox paa bi woo ma ne ma sëñ bi gis nañ tool waaw ma ne ko alhamdulilah ba mu ñëwee jàmbat ma ne ma sama tool yi dafa réer. sama maam nag moo ko fi bàyyiwul waaye tool yi dañoo réer xamuñ ko. weex tal du fi nit fii métti sa mu weex tal te tool titre foncier la ba mu ñëwee gars yi dañ ko séddoo mais ñëpp lañ ko nangu. am benn paa boo xam ne dafa taqale woon ba jënd tool bi ñu ne paa bi bëti neexul mu nangu ko ci paa bi ma ne ko boo ko mënee may fu mu dëkk foofu comme que nee nga ma yaatu na yow da ngay gis kuy lijjanti kër sax léegi. faaw nga neexal waa kii ñaar wala ñetti kër wala juróomi kër pour rek ñu accordel ay droit nga mën a jaay kër yi. te yow say toolu bàyyi la say toolu maam. faaw nga daggal leen ci ay kër yoo xam ne ñoom seen weccetu bopp la. Sénégal moo tax réew mi dañuy wax rek dina demam du dem waaye ñun sénégalais ñooy jikko ju dul dem. waaw faaw kenn ku nekk góorgóorlu si ba tey de dama laa bëgg a wax li ma lay may rek. waaw. moo tax képp koo xam ne tabax nga sa kër wala laata ngaa tabax sa kër dinaa njëkk a may loo xam ne kër ga du ñàkk dund fexeel nga bind yaasin ba mu jeex nga ut ab njaq lu bees tàq nga ut ñaari àndaari dugub mooy ñaari kilo dugub nga daal di ut njaq nga def njaq li nga dugal yaasin bi jël ñaari àndaari dugub bi sotti ko ci jël moo sa perkaal bu weex tàll nga laxas see ko bopp bi nga gas si digg kër gi nga suul ko fa kër googu du ñàkk dund te yow borom kër gi da nga gudd fan lool yow mi ko fa def. waaw ki nga xam ne nag day tabax bëgg ki nga xam ne dafa yor këram bañ ku ko nangu na fexe bind faatiya bu àggee ba si max doobin mu bàyyi mu max doobin mu fexe ko bind adatu turam bu ko mënut a bind adatu turam. mu bind ko 111 mu boole ko maxu uul. daal di koy asafra maxu guy. mu daal di koy laxas ci ab morso mu gas fa mu suul ko fa. wala mu wis ko fa mu tas. dégg nga mu ne incha allah rabbi kenn du nangu
këram ci moom. am na fi boo xam ne nag ñoo ngi koy defal si daara ji ba buñ la ko joxee nga gas sa digg kër nga suul ko fa kenn du ko nangu ci yow. sa kër moo ciy nekk. yow mi ko moom waxuma la muy sa kër maam wala sa kër kii nga def fa su déedéet. wala sa kër déedéet yow sa tuur lañ fay def. waaw bu nekkee kër goo doon boo ko doon nii sa tuur lañ fay def. nga gas ko nga suul ko fa da nga ko téye te kenn du ko nangu ci yow nee nañ ku jub ngir nangu ko ci yow faatu ya muutu day faatu. ak ku mënti doon. kon nit ñi bàyyi xel bu baax. boobu mu ngi ci daara ji. waaw mu ngi si daara ji. mais it ku nga xam ne day bañ këram ñu nangu ko bu utee kaña boo xam ni fekk na ñu rey ko ba noppi. mu jiite mu gas ba mu xóot mu jiital bopp bi loolu sax bu dul sax kër gi foofu koñ boo ko def kenn du fa sàcc. lu garaaw laa la wax. sàcc kii waaw kaña rek kaña. ñu ne nga gas nga fekk kaña gu dee nga jël ko nga gas kër gi ba mu xóot nga jël bopp kaña gi jiitu ci pax mi nga dugalee ko noonu. nga suul nee nañ nag ku koy def waroo sol yére loolu la ci gars yi dina bu waroo sol yére boo koy def jamono yi nga koy def. dégg nga yaramu neen nga war a def yaramu neen nga koy def waaye boo ko defee kër googu koñ boobu sax kenn du fa sàcc looloo gën a gàtt koñ boobu sax kenn du fa sàcc. loolu mag ñi dañ ko daan def. dégg nga wala signeel ñu gas ko benn bi si bunt bi ñu suul ko fa. beneen bi ñu gas ko si digg kër gi ñu suul ko fa. kër googu ku fa ñëw ngir teg si loxo di nga teggi si ñeel moom ku ko teg loxo teggi. waaw ak ku mënti doon nag. teg ku fa ñëw sax naan da nga koy jaay bu fa tegee tànkam yàqu na. waaw loolu nag si nit ñi bàyyi xel bu baax si ñeel it noonu la ci. yéen ñi da ngay ut der bi rek. nga def ko noonu mooy fi jam-jam yi nekk. mooy si ñeel bu dee ba noppi moo tax may wax. waxuma ki jël suul ñeel ngir suul ko fa. taxul ñuy wax dégg nga. yooyu ku ko def sa bërëb kenn du ko nangu. boo utee gunóor gi ñuy wax mbërëng day. ngeen jéggal mi ci kàddu gi. loolu muy bërëng nga nangu fexe ba nangu ko ci moom. takk ko si mooso bu weex suul ko sa bërëb kenn du ko nangu ci yow. macha allah waaw loolu it pël yi dañ seen mbokk yi dañ ko daan def. suñ ko defaan seen gétt kenn du fa jël nag. ko mënu ne waaw loolu maa ko ci waxaale xam-xam bu yéemee ngi noonu dégg waaw. mu nekkoon Serigne Aly Niang ñu ko doon dalal ñu dem si beneen. jeexul 7 minutes ngeen def. ñu dem kon ñu ko ne. sëñ bi ba tey ñuy dem ci suñu laaj ba tey dañuy laaj rek ki nga xam ne nii dafa bëgg liggéey si tubaab bi. waaw ki nga xam ne nag dafa bëgg liggéey si tubaab bi dana am yoo xam ne danaa leen ko may waaye dina am yoo xam ne danaa leen ko ci séddaale am na nag yu fi waaw waaye nag moom nit ki nga xam ne nag dafa bëgg liggéey si tubaab bi am na bu ñuy def si mentalatu bi nga teg ko sa loxo ndeyjoor. da nga fa am liggéey te bërëb bi ngay am dina ndax dafa ànd ak sangat. sangat gi nag moom da nga wër fu nekk doo ko gis. waaye gis nga boo ko booleeg sangat gi di ko sangatoo bërëb boo bëgg a liggéey da nga fa liggéey te ba noppi boo fa duggee dinañ la yëkkati lool. waxoon naa ko dama la koy waxaat wala fax naa makkaanan aliyan nga fexe ñu bindal ko 66 nga boole ko suufu bërëb bi nga bëgg a liggéey wala nga ut ticket wala lu jugee si bërëb bi. nga lakk ko bu nekkee ticket la nga boole ko saafara nga koy sangoo incha allah dañ la fa jël buñ la fa jëlu nga am bërëb bu gën ba nga doon wut. looloo gën a neexati. waaw mag ñi daan nañ ko booleeg Faatiha aaya bu nekk nga dugal fa war a fax naaw makaanan aliyan 25 fois. ba Faatiha bi jeex nga jël loolu boole ko suufu. bërëb bi nga xam ne moom nga bëgg a liggéey xam nga fii laa ko wax kilifa woo ma ne ma sama baay nangam la ko daan def Faatiha bi la ko daan boole. moo tax Sénégal fii li fi yàlla def si mag yu baax nañu ñaanal suñu mag ñi. yàlla yokk seen leer si askan wi. waaye kookee képp koo xam ni mu ngi koy defee noonu da nga bëgg lool fépp foo xam ne yaa ngi fa nekk wala yaa ngi fay liggéey nit ñi daañ la bëgg ba noppi daañ la yëkkati ci kaw yëkkati goo xam ne yow dana dem ba yéem la. ndax yëkkati ak fiñ lay teg. dana dem yow ba jaaxal la ba nga naan yeeyow ma lii. fekk yow la nga jot a def dafa doy. te it maa ngi lay wax ñaari mbir gis nga was-wasoor gu tooy xepp nga wut suufu bërëb boo xam ne dangaa bëgg ñu bëgg la fa ba noppi bàyyi la fa xel nga boolee was-wasoor bi ak suufu bërëb boobu nga bëgg ñu bëgg la fa nga wut suufu salaba yoon boolee ko ci saafara si ak lem di ko baxal ba mu bax nga koy sangu nit koo dajee ci bërëb boobu mu bëgg la comme ñu daje si salaba foo leen dajee ci bërëb boobu ñu bëgg la loolu nag si nit ñi di bàyyi xel bu baax dégg nga am na nag nit ñoo xam ni fa ñuy nekk du nit ñooñu ñoo leen bañ waaye ñoom la ñuy ànd ak moo tax fu ñu dugg leen nit ñi mel ni pour seen moo tax yaram bu set baax na waaw yaram bu set kaaraange gu wóor ku xam na ko sàkku waaw ku mucc mos ok
kooku dinañ ci ñëw si yeneen beneen émission ndax yaatal ko bu baax a baax ndax gars yi li ñu koy laajte dafa bëri numéro yi ñoom ñoo nekk doon ci écriture bi mu nekk 78 287 25 44 beneen bi di 77 853 67 95 adresse bi nekk benn Brak wetu hôpital Yagman ku ñu soxla. am na ku ma laajoon nag wàllum bopp buy métti. nang ma ko fàttali beneen émission. incha allah rabi dina ñëw si beneen émission ñu def si dina ñëw si beneen émission si wàllu bopp buy métti. ok jërëjëf.